يا مكرم يا وأبتلي من تلاشم البصر والسوى سودة ذات أثر زل زلاد لتقود المسلمين مع سلام عازم من مجرمين على الذي تيبت لي مقامي بك ما جذبت لي مقامي سيدنا محمد والآل وصحبه في العال والمآل وصحبه في العال والمآل وليتيح مصابة سلام يا asalaamaaleykum mbokk yi ba léegi ñu waat ci organisation bi rek comme ni nga gisee bis bi dootu nañ ci waañ bi ñëw ba tey fi nga xam ne mooy soxna May Mbacke soxna naan Mbacke fas yéene dalaakat ak moom laajaat ko ay yi nga xam ne moom lay waajalee waaw muy borom daayira bu neex bi nga xam ni daaw gis ngeen alxayb ñu indiloon ak image yi dinañ am yëpp tey ñu ñëw ci soxna naan Mbacke fas yéene di ko dalal ak di ko laajaat nag ñu leen di waajalee Mbacke Balla li nga xam ne mooy bisu Laylatul Qadr bii. waaw bismillaahi wa rahmaani rahiim ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal sunu waajur wu tedd wa mooy si Xadim Mbàkke sunu borom yokk leeram di sant yàlla bu wér di wax ni bis bi moom benn bis la rek ci ñun mi guddug lay doxal moom la si Xadim Mbàkke moom rek la am ci àdduna moom dong la bëgg ñi di njabootam moom rek lañ bëgg bis bi luñ ci deful rek da nga koo am ndax nee na woon képp ku ko fonk wala nga bëgg ko bis bi da nga ko jàpp ñun nag bis bi luñ ci deful rek dañ koo mënul fii ba Darou Mousty samay daay yow ñetti oto lay ñëw di ñëw kenn du des Darou Mousty gépp a ñëw ñun amuñu lu dul bis bi doon taalibe Serigne Touba rek da Cheikh Madou Ba Xabaan sunu maam doone woon ab taalibe di liggéeyal Serigne Touba rek ci loolu lan sax ba nu juddoo ba léegi xamuñu leen soxlawuñu leen lu dul Serigne Touba ku nu gën a bëgg Serigne Touba daal lan du nangu leneen lu nu nit gënee rek d'accord nangu waaye gën loo bëgg Serigne Touba moom duñ ko nangu ñun Serigne Touba rek lañ bëgg ak Cheikh Madou Ba kon ñun dañuy sant yàlla bu wér a wér kon nu Cheikh Madou Ba boolee ci waa kër Serigne Touba fas yéene liggéeyal Serigne Touba rek di ñaan jaay lu lay xar bi ñëpp fonk gis nañu tey jii moom en tant que soxna nekk ci kër gi waaye di Mbacke waroon mën a toog ci fauteuil toog ci kër gu sedd toog vente di ko ak clim yi waaye def ko dañu gis na nga ñëw jaayante ak taalibe yi ba tey ku duggoon nekk gan du la xàmme ni du xam ne sax Mbacke nga sant Mbacke Balla lan moo waral li ni mel xanaa doon mooy sama maam ja rek Cheikh Madou Ba ndax la mbokkoon ak Serigne Touba da koo jaayoon lépp def ko mu di taalibe sëñ Madou Ba rek lay roy ci lépp nag bëgguma dara lu mu la sëñ Madou Ba bëggoon lu ma am bokk koog ñëpp lu ma yor jox ko doomu aadama yi doon taalibe doomu aadama yi sëñ Madou Ba rek lay roy surtout sëñ Madou Ba du bëgg dara du soxla dara du bëgg dara ci àdduna lu àjjana ñun loolu rek ci lañ sax moom ci lañ ñu yar boo ñëwee Kajoor gii xam ne fii wàllu yu moo fi nekkoon ñun xooluñu état xooluñu dara ay taalibe rek lañ doon ki fi nekkoon wàllu yu la bu ko neexoon nag di fekk ne mu doon milliardaire waaye dafa gëmoon Serigne Touba néegum ñax ci la daa fanaan laaxum Dakar la daa lekk kon kooku dafa delluwaat fa wajuróom moom nekkoon ñun nag foofa lañ fas yéene sax doon talibé Serigne Touba rek di liggéeyal Serigne Touba rek noonu am jox Serigne Touba ñu ngi sant yàlla bu wér di leen sant di leen ñaanal yàlla seen kii bi yokk ci barke Serigne Touba barke Cheikh Madou ñu ngi kontaan bu wér dëgg Bye.
Yeah.